ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi suivre chaîne bi di Xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. te nag dañuy waxaat ci ndaw yi Sénégal ak kenn koo xamante nii junjoon nañ ko ci benn ci suñuy vidéo muy Saër Kébé ñun biñ koy tudd fan yi weesu fooguñ woon ni sax dina dundaat li ko dal tay ndax tourné woon na benn page ci dundam ba tàmbali defar avenir am bu ngeen fàttalikoo wala boog déggoon ngeen ka am mooy ndawu Sénégal boobu ñu tuumaaloon wàllum terrorisme gannaaw benn commentaire Facebook bu mu defoon ay at ñu nëbb ko jant bi libéré ko en 2019 en tant qu'élève mu delluwaat ci école yi dafay résultat yu baax a baax bay topp njàngam bu kawe bërki démb lañ ko convoqué waat comme que Sénégal léegi wàllum terrorisme lañ jël bëgg nañ xam seen taal ba noppi di wut ay coupable yoo xamante ni ñoom la ñu tuumaal moo tax bërki démb bi Guy Marius Sagna doon def déclaration mu doon alerte nguuru Sénégal ak France que bu ngeen taalee ay bomb Sonatel wala beneen bërëb bu leen ñu ko tuumaal. ñu ne France bi suñu affaire ñun wóoluwuñ ko de ba pare France moo am Fabius ministre des affaires étrangères bi toog àddina yëpp di ko dégg mu ne le groupe Al Nosra fait un bon travail or le groupe Al Nosra est un groupe terroriste en Syrie ñu ne leen moytu leen France de attan nañu sax def bombe Sonatel mu explosé mu ne waaw ñi doon wax Auchan dégage wala France dégage ñoom ñoo ko kii duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg. donc ñun Sénégal il faut que ñu préparer wu ci stratégie yi nga xamante nii nguur gaa ngi koy tëgg li tax affaire terrorisme daal di jolliwaat am na lu ñuy préparer ba noppi nag bëgguñ ñu ko les motifs tànn ay innocents yoo xamante ni ñoom defuñ dara ne leen ci ay groupe def ko du ñaaw def ngeen bokk li am France actuellement lañ bëgg a indi Sénégal. donc moom Saër Kébé mi nga xamante ni yoonu Sénégal moo ko setal bu mu set wecc depuis 2019 gannaaw ay ati kaso yuñ ko tëj doon ko tuumaal lu mu deful muy wàllum terrorisme moom Saër Kébé lañ convoqué waat lundi 29 mars bii ci càkkuteefu procureur mbir yi daal di ñuy choqué ndax ndaw la bu nekk di defar avenir am gannaaw bañ ko tardelee ay ati at mu génn kaso ne du ma jéem a fayantoo ci li nga xamante ni sama nguur teg na ko sama kaw du ma sàcc du ma def naka sulul noonu damay dem jàngiwaat jàppee ko natt goo xamante ni mënul woon ñàkk sama dund. tey nag ñu bëgg ko delloowaat ginnaaw tardelaat ko ci lu amul bopp amul genn moo tax ñu bëgg a reveniraat ci kawam nu mu demee woon daal di fàttali buñ ci noppee nag ñëw ci libération bi nga xamante ni amoon na ko en 2019 ak li ci topp lépp ndax jeune bu ñu war a jàppale la ndax fi mu jaar amaana ñu baree bari ñoo xamante ni ñoo tolloo jamono buñ ci jaaroon dina jafe ci ñoom ñu jugaat mais moom am na fu lay jugaat ngir defar carrière am defar avenir am ñu ne ko mukk doo fi tekkee loolu nag la ñu ne du fi amee te ñun duñ ko seetaan. ñoo ngi ci atum 2015 Saër Kébé tolloon ci 19 ans fukki at ak juróom-ñeent nekk benn lycéen doon jànge ci lycée Demba Diop bu Mbour di suivre série scientifique doon waajal baccalauréat am nekkoon en classe de terminale mu doon aussi pratiquer football ndax mi ngi woon ci club bi di Kër Madior comme bépp jeune mu commencé di découvrir li nga xam ne mooy histoire di gëstu di xam le monde géopolitique comme ñun ñëpp ni ci jaaree ba découvrir lu baree bari ci relation internationale ak monde diplomatique. donc Saër Kébé dem découvrir mbir yu ni mel xam naka la États-Unis ak organisation internationale yu ci mel ni ONU di jàppale Israël ñuy noot waa Palestine loolu ñun ñëpp jàng nañ ko ci école yi donc mu waxoon ci cas boobu noonu à travers Facebook benn commentaire wax ci ay kàddu yoo xamante ni mu ko waxee xëy na erreur de jeunesse la loolu ñu ko mën a jàppee mais aussi manque de maturité donte li mu waxoon Facebook la ñu baree bari di waxtaanee ñun par exemple en tant que jullit wareef la saa yu ñu jullee di ñaan suñu borom alak waa Israël ndax seen saay-saay ak seen jaay doole jëmale ci waa Palestine. donc moom genre commentaire yooyu noonu la defoon Facebook jëmale ko ci waa États-Unis léegi nag comme que ñun suñu réew yi dañoo néew kattan te ku la abali bët fu mu ko neex ngay xool ñu jàpp Saër Kébé au mois de mai en 2015 di ko toppee ku yëngu ci wàllum terrorisme di xirtal li jëm ci loolu waaye itam ku bokk ci mbootaayu defkatu ñaawteef ngir waajal ay mbir ci xale bu am fukki at ak juróom-ñeent ñu xam lycée ba muy jàngee mën a gëstu en moins de 24 heures ay activités am xool ba xam am na lu ci lëndëm xam ba xam dafa bokk ci ay kuréel waaw wala déet mais loolu lépp defuñu ko dañ ko jàpp tëj ñoo ngi ci atum 2015. Saër moom waaw nit ki nga xam ne la ku diñ la tamit xam nga ku am fulla si boppam xam nga waaw Mbour boo defoon tey micro territoire mbedd Mbour yi tamit ñu bëri xam nañ ko du sigint xool nit quoi moom lan la xamoon jàngi bu wàccee nekk si ay kaayam wala mu ngi si ordinateur am bu ko sama benn nijaay bu nekk Italie jëndal. loolu la xam quoi entraînement jooy nekk si devoir am bu tëdd jotee mu tëdd waaw même na ko xarit sax nekku si woon quoi kay moo nekkoon xaritam waaw. kooku ngeen dégg mooy magu Saër Kébé donc jeune la boo xamante ni même bu dee ni mënu woon ñàkk ñu déglu ko gannaaw ba mu defee commentaire Facebook ndax dafa menacé mais mënoon nañ ko mettre sous surveillance di ko topp gëstu xool ba xam nit ku violent la wala dafa bokk ci ay activités yoo xamante ni dafa tey xel
bu ñu gëstu woon loolu noonu dinañ xam ne xale bi ñaari activité képp la am dem école ak dem football mais gëstu wuñ loolee lépp dañ ko taxañ na ko ràpp ci kaso bi defuñu enquête attewuñ ko itam 2015 dañ ko jàpp 2016 2017 2018 ba atum 2019 lettuñu ko firiwuñ ko enquêtuñ ci kaam xool ba xam dafay laaleeg ay groupe def ko du ñaawteef wala déet ba finalement dafa mujj def grève de la faim bàyyi mbokkam daw woote wàllu. ñu téye ko mu leer ñu ne ici au Sénégal bu ñu nekk nii xale bu am fukki at ak juróom naka lañ ko mën a jàppee ci affaire terrorisme nga xool portable am xool machine ordinateur am xam nga ne amul lenn lu takk ci moom luy wàllum terrorisme loolu rek waroon naa tax ñu xam ne kii defut. certes jàpp nañ ko ci erreur dafa def erreur boo xamante ne waru ko woon def parce que génn na benn cours bu mu defoon parce que day jàng élève la li ngay jàng ci école bi nga ñëw sa biir kër gis ko ci télé bi mu nakare la nga topp sa xol ba def loo xamante ne ëllëg moo ko jural lii ñun nag dañuy ñaawlu lool noonu di xam ne kooku xale la parce que dafa mel ni ku ma am ndey la ak ku ma amul ndey Sénégal la ñu nekk ci loolu lañ ko téye parce que am na ñeneen ñoo xamante ne ñi ngay nii pousser di accélérer seen dossier pour ñu atte leen mais Sénégal la ngay toog imaginer xale bu ndaw bu am 18 ans nga téye ko pendant 3 ans 4 ans privé ko ay droit am parce que xale la bu jàng waroon def bac presque 4 ans bii mooy 4e année bi mu perte te deful bac loolu noonu dañ koy ñaawlu. gannaaw bàyyi mbokkam ak ay dëkkandoom yi mu nekk londoo Mbour jógee organisation yi défendre droit de l'homme ñoom Maître Assane Dioma Ndiaye dugg ci ñoom itam parce que du dëgg du yoon ñu koy téye te waxuñ dara ak yeneen avocat yu ci mel ni Maître Moussa Sarr ñooñu ba ñu duggee ci mbir yi tapé sur la table la yoonu Sénégal di door a jublu ci mbiru Saër Kébé sinon ba tey ba 2000 sangam mi ngi ci kaso bi ci noonu la ñu organisé procès mercredi 27 mars 2019 ay avocat am taxawu ko daal di wane ne xale bi mosul dugg ci lu ñaaw innocent la buñ koy topp nañ ko toppee beneen mbir mais pas di ko tudd ci mbiru terrorisme yoo xamante ni laalewu ci taqewu ci ba le 10 avril 2019 tribunal joxe verdict tegg bépp tuuma bu ñu tegoon ci kawam jëm ci wàllum terrorisme jàpp leen gannaaw ba mu defee ñeenti at ci kaso bi ñeenti at nga tëdd ko prison ñu tardeel la yàq la sa njàng xëy bés ne lépp lu ñu la doon toppee defoo ci dara libre nga ñibbil. tey chambre criminelle Dakar ne liñ ko doon tuumal ci mbiru terrorisme dara amu ci ñu setal ko ci ba mu set wecc li ñu wax ne moom la def rek muy menace ñu condamné ko sursis kon loolu lu ñuy ñaawlu la mooy di jël ay doomu sénégalais ci lu ko jarul ci loo xam ne amuñ ci benn firnde leen di téye négandiku ay ñeenti at di yàq njàngam tardel ko tey bu nekkuloon téye négandiku bi ñu ko téye ñeenti at Saër am na masteram bu yàgg bay jëriñ réew tuumal nañ ko téye ko toroxal ko tumarankeloo ay mbokkam te tey deful dara kon jàpp nañ ne gendarmerie ak police yi nga xam ne ñooy jàpp war nañ xoolaat seen taxawaay kenn waxul ne waruñu jàpp ku jëf-jëfu terroriste mais bu ñu amul firnde dañ la war a yëddu waruñ la jàpp te amuñu firnde dossier yi ñu indi fii yu ci bëri di ko atte waruloon ñëw fii di ko atte parce que dossier yoo xam ne la firnde amu ci. donc moom Saër Kébé gannaaw bañ ko bàyyee bu ñu newoon ci dëkku yoon nguuru Sénégal da koy dédommagé jox ko ndàmpaay ci tardeel bi ñu ko tardeel ba noppi daal di koy accompagner jël ko en charge mu continuer njàngam mais defuñ ci dara Saër Kébé moom itam laajul dara comme ndàmpaay parce que mbégteem bi gënoon rëy moo nekkoon delluwaat ci njabootam bi nga xamante ni ñeenti at lekkuñu nelawatuñu rawatina maam bi nga xamante ni moo ko yar. sama xol sedd na xam nga li ma tax a jooy de ñëpp ma yërëm amul ku ma yërëmul samay bokk yi kenn toogul ñu ngi ci wax lu rafet ñu ngi def lu rafet yéen a ngi def lu rafet yéen a ngi wax lu rafet yal na leen yàlla fay ndagam xaw ma lu dugub comme soo ak sama leenu ndey yal na leen yàlla may ndam yàlla na yàlla yokk seen garaat ndax xale bi dafa jërë yërëm amul ndey ah sama taaw bi daana toppatoo gaañu ak doomam ci accident ñii ñoo fi nekk di samay doom di ma dawal guddeeg bëccëg xam nañ ne mënuma. gannaaw li lépp Saër Kébé décidé jublu ci avenir am continuer njàngam Moustapha Guirassy fondateur IAM may ko bourse d'études muy acte bu rafet ndax état moo ko waroon def gannaaw bañ ko tardé lay ci lu bëree bëri. mais Saër Kébé kontaante wu rek ci bourse bi ñu ko may dafa ni bi ñu koy jàpp mi ngi doon def classe terminale donc challenge bi mooy défi bi mu war a relever moo nekkoon am bac mu jugee série S2 dem série L2
passé bac ci même année bi suñu borom def mu réussir ko am mention assez bien nekk 5e ci jury bi mu nekkoon ci ku passé ñeenteelu kaso te daawul woon révisé ba mu nekkoon prison. mun naa ne daal amul kenn koo xam ne daal ni xaatim ne keneen daan na mën def foofu ay documents pour ma jàng en plus même jàng su fekkoon lecture daal daan naa ko fi def parfois de temps en temps pour nga bañ ennuyé wu da ngay def lecture daan naa def ay lecture mais daal jàng bu tax ñu naan jàng daal defuma ko fa dafa àndul sax ak milieu boobu vraiment ànd milieu stress milieu boo xam ne dafa bëri problème pour nga jàng fa du yomb quoi mais ba ma génnee nag après si la gën a accélérer les choses yàlla defal ma si dara. kon xam ngeen ni kii ku ko jàppale mu dem parce que yàlla may na ko xel mu neex macha allah te bu amee taxaw bi ci war mën na jariñ Sénégal ci noonu ak bourse bi ko Moustapha Guirassy may mu continuer études supérieures am ci IAM nekk 2e année en administration des affaires normalement balaa 1 an mu décroché licence am xëy na jëriñ réewam ci domaine yu wuute mais barki Dembo Ndiaye procureur général déposé benn requête cour d'appel bu Dakar ne àndul ci libération wu Saër Kébé lundi 29 mars bii lañ ko convoqué ci dossier boo xamante ni classé nañ ko depuis 2019 ba moom mu nekk ci tànki defar avenir am te état dimbaliwu ko taxawu ko Moustapha Guirassy moo ko may bourse loo xamante ni nguur moo ko waroon def ñu ne ko déedéet du fi amee dinañ la buntu xataal yow doo tekkee ci réew mi lii la Saër Kébé di dund actuellement te ku ne war koo ñaawlu. dossier bi nag ñun nañ ko def suñu yëfi bopp moo tax ñu def ci vidéo spéciale bu dee ni dafa am ñaari xeetu sénégalais ci biir réew mi nañ ñu ko wax gumba boo ko saraxul nga la waay bàyyi ko yalwaanam nit ki boo ko dimbaliwul bàyyi ko di ko seetaan mu doxal mbiram. bërki démb la ñu gis suñu autorité topp di neexal benn xale bu jigéen bu ndaw boo xamante nii dañ koo fayal suñu xaalis ñun sénégalais yi ne ko demal nga jàngi wuti xam-xam mettre ko dans de bonnes conditions di ko fay bourse boo xamante ni yenn ci ay fonctionnaire dinañ liggéey ba retraité duñ ko am gone gi ñàkk jom daal di fàq nekk ci li ko neex des semaines muy fonto sénégalais yi nekk ci benn hôtel di gundaandaat nguur gi di ko neexal naan ñoo ngi xool naka lañ koy insérer waat mu continuer njàngam koo xam ne yàqu na déjà kenn mënatu ko récupérer barki démb mi ngi xas askanu Sénégal parce que ndeysaan lire na livre tubaab yi fréquenté leen bu ñu formaté ko en tout cas du royukaay du modèle pour xale yi nga xamante ni ñi ngi nekk primaire parce que fàq wu maan la en plus mi ngi ci yoon woo xamante nii xarab xas ak dénigré suñu société la nekkee kenn mënatu ko récupérer yàqu na ba noppi mais teewul nguur gaa ngi koy accompagner. ci beneen wet mu am beneen sénégalais boo xamante ni moom nguur musu ko may bourse dañ ko sacrifier pendant 4 ans instant bi waroon na fekk mu pare master am bay préparer doctorat mais malgré tort bi ko système bi teg bàyyiwul découragé wul mu jàpp rek ne dinaa ñafe ba tekki ñu bëgg koo teg fitna discrimination bii am Sénégal ñun duñ ko seetaan ku amul parrain bu bokk ci nguur sa baay yoru ndomba tànk ci réew mi non seulement kenn du la jàppale du la dimbali mais dañuy sax damm say tànk pour nga bañ a tekki moo tax ñu ne dossier bi ñun dañ ko def suñu fi bopp dañ ko topp Saër Kébé lundi 29 mars bii lañ ko convoqué di ko dégluwaat ci dossier boo xamante ni classé nañ ko depuis 2019 na ko ñëpp soutenir ba mu am ndam ndax ñii fa ñu bëgg a jëm ak ñun ndox amu fa. kon taxaw seetlu bi tey loolu woo ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf.